yow Baye Fall lu la naqari si réew mi yow. li ma naqari bari na. waaw li ma njëkk a naqari mooy. waaw. li Sénégalais di def defar ay fleur ci rond-point yi defar lu ne ba pare du mujj fenn amul benn entretien. yaa ngi dégg wala ñu defar pont bàyyi ko mu salte wala tali yi di tilim. est-ce que comprendre nga suñuy milliards lu muy jariñ yow nit day judd barki dem moo njaay doon fi milliardaire même pas 50 ans yow nga am port am aéroport am juuti marché am yeneen ak yeneen te yow mënoo doon milliardaire da ngay pauvre rek. waaw lu waral loolu nag. ñàkk fayda xaalis bi la ñuy jël di ko lekk nañ ko bàyyi te def ko ci réew mi. ñun ñooy lekk xaalis bi. ñi fi ne ñi yor xaalis bi lu ma mënta d'accord mooy caisse noire luy caisse noire. caisse noire kay loolu président moo koy moom. pour lan. ak ki nga xam ne muy président assemblée. man Idriss Seck bi ñu fal temps yi est-ce que du am caisse noire. déglu ma man dama laa dénk sama alal. si yaa ngi dégg. nga ne ma caisse noire daal xam nga ñu ko fi def ay nit dong ay nit mën nañ koo dindi. mais caisse noire boobu dañ siy fekk seen soxla. waale sama soxla nag man. dama laa dénk sama xaalis loolu daal yëfi triant laa ko jàppee ndax dama laa dénk sama xaalis. est-ce que mën nga teel ma sama xaalis wan ma ko ma gis. waaye naan ma caisse noire maa ko war a xam li ci nekk ak waroo koo xam loolu triant dugg na. ah triant duggul. loolu triant dugg na. yegg si na man ci jëmu boppam du ma ko nangu. est-ce que comprendre nga tey ngay jël sama kii naan caisse noire ak nii déedéet nañ ma wan sama xaalis mu leer. ñu xam fi muy dugg te maa ngi waxaat beneen affaire nag. waaw looy bëgg a wax foofu. pétrole am nañ ko. man pétrole gisaguñ pétrole bi nag. waaw sénégalais il dootura ñu ne pétrole am na gisagoo pétrole nag. pardon damay màcc sama géej. oui ma pétrole am na fi. fan nga ko gis. waaw mais am na fi wala mu fi Fall. bu dee waa gars yi ñu ngi wax am na si nag gars yi ñu ngi ne am na fi. léegi damay indi solution. pétrole bi su génnee. la ma doon sénégalais yéen a wut sénégalais. yow xoolal xam nga lu may jaay maam. attaaye bisaab at café Touba. moom ngay jaay nii. waaw benn bi fukki dërëm benn bi 100 francs. da nga ciy gis ñu ciy xuloo naan fukki dërëm dafa cher 100 francs dafa cher fii ngay gis milliardaire buy tabax 7e étage. fay maçon 5000. ménèbre ya ñu fay leen 1500 wala 2500. wala nga gis benn milliardaire bu yor entreprise di liggéeyloo ay borom kër. ñu war a tabaski wala war a dara mu ni day xaar décompte boo xam ni président ko war a def. wala gouvernement bi est-ce que comprendre nga. léegi décompte boobu noonu. yow nga yor ay milliards benn milliard nit da koo mën a dundee. doo génne sa xaalis fay jaamu yàlla yi ñu dem yow nga topp président te xam ni yow am nga loo dundee. est-ce que comprendre nga waaye da nga koy dañoo soxor. góor du ko lekk. nit du ko lekk. soxna yéen koy lekk jigéen ñi. ñu tëj na est-ce que yaa ngi dégg Fall. loolu rek laa lay wax ni yabaate la. mais jigéen yi waaw entre parenthèses jigéen yi yow lu la naqari si jigéenu Ndakaaru Ndiaye. surtout disquette yi lan moo la naqari si ñoom. jigéenu Ndakaaru Ndiaye dara naqariwu ma ci. disquette yi dara naqariwu ma ci. est-ce que comprendre nga damaa xam ni. xaalis lañ bëgg. te xaalis ñi ko yor dong lañ koy langal. est-ce que yaa ngi dégg. loolu kay li la naqari la. waaw ñoom ñaam xaalis lañ topp. da ngay gis ab buubu golo. waaw ab buubu golo bu yor Viviane. loolu fan la non Fall siyaasal. waaw boobu amu fa koppar gi la. jëman su ma amoon xaalis. ba yor ay jamaa. dinañ tëdd ba guddi ma yee leen pëkk bañ ci xool ma man la yow ni nga mënee fen xaalis bi dong nga tax nga topp ma man mii di mel ni jasit xam nga ni noo boobu ma dëggaloo dëgg. dëgg la kon jeex na nañ bëgg te yàlla tax. nopp te yàlla tax àndandoo ak nit ñi te yàlla tax. est-ce que loolu day am solo. beneen affaire bi mooy. oto yi. ak dëkk bi wax naa la environnement bi ni mu nekkee ak affaire yooyu noonu est-ce que comprendre nga bale ñetti fan bàyyi ñeenti ba bàyyi 3 ans wala 4 ans yaa ngi comprendre déedéet sunu xaalis bi ñuy liggéey ak juuti yeeg marché yeeg yëpp nañ ciy fay ay balekat dëkk bi di rafet. yaa ngi dégg mairie dëkk bi salte na de. merci mairie yi laay wax ñoo gën a yabaate bureau mairie yoo xam ne bureau rek. yow mën nga bàyyi maire yi nekk maire bàyyi ba xaaju guddi. maire Maristes bi si la bokk moom bureau rek. maire Maristes bi sax xaw na tane gis naa muy koccal fan yii. di bale di koccal yaa ngi ko mën mais nay dëkk nay sax chaque jour. parce que maire yi ñoom seen jëmmu bopp est-ce que comprendre nga man mën naa damay nekk maire yi ma bàyyi ba guddi jot ma génn. xool dëkk bi xool barrière yi yàqu. Ablaye Wade daan na ko def génn par guddi bi xool dëkk bi. merci xool autoroute bi. Ablaye Wade sax mën na doon ay dóor ndax ñetti fan la koy def bàyyi. waxuma mboor la daa garaaw. waxuma loolu chaque jour. parce que liggéeyu bureau dafa yomb. di la fay xaalis ngay toog bureau. kooku noonu man su ma doon liggéeykat. di jël ku ma liggéeyal du ma bëgg jël bëgg lu yomb. nit da ngay gën a defar yaa ngi comprendre gën a am améliorer sa dëkk gën a fexe nu sa dëkk jëmee ci kanam. parce que loolu day am solo daal. waaw léegi fi ñuy tëjee mooy lu jëm si mbirum série yi
infidèle karma jàppal bàyyi li la naqari si film yooyu ndax gis nañ ne fóonante gi tàmbali na si série yi de. sama ndey wuyaa yooyu taj temps nga ni ma lan. fóonante yi ngay gis nii bi si mujj série karma xale bu jigéen bi daa fóon waa ji. ah mais loolu mënatoo ci dara xam nga lu tax. xamul tax parce que dañoo nekk ci jamono joo xam dañ ni ku nekk ak sa philosophie. ku nekk ak say feem ku nekk ak say bagage yaa ngi dégg gis nga biñ bàyyee ku nekk def lu ko neex la dëkk bi yàqu. xam nga benn jour dafa am benn jour te en plus sénégalais duñ dul. mooy baar yaa ngi gis dëkk bi. baar yeeg auberge yi. merci yow sa koñ su amee baar. say doom yëpp mi ngi leen influencé. pour ñu cagatu ji wala ñu jënd sàngara. la ma doon ñu bëgg a tere karma déedéet nañ tàmbalee ci baar yeeg yu sewaan yeeg yu ñàkk fayda yi ne ci dëkk bi ñu dindi ko ba pare. est-ce que yaa ngi dégg parce que tamit dafa am solo sooy defar benn affaire. waaw mais xam nga baar yeeg yooyu sax maanaam mun na nekk sa koñ te yow doo fa dem Baye Fall bi du fa dem mais série bi nga xam ne tey day tàkk si télé bi sa rakk yëpp toog janoog moom di ko seetaan sa waa ji loolu doy na waar de. bët dong nga fay dem. comprendre nga di sol loo xam ne pour lan pour télé vision mais vision mooy lan loolu mooy lan parce que boo demee man Sénégal ba ñuy bind série moins de 16 ans man xamatuma si dara franchement parce que loolu maanaam ñun màggee ñu noonu déedéet. léegi ban xale ngis léegi muy fooy Papa doom amatul ban xale comme may dawal ti pono égaat amatul lépp réseaux sociaux yi la base léegi ci xel bi la ñu formaté carrément def ñoom lu ñu bëgg parce que boo fàttali ko ay jamono xale bu sa copain yi ñëwee di chercher sa gàlle da ngeen ni sol mayoo dem fubali ji muy demaat boo ñëwee nga teg caayan léegi foofu la commencé na bu dépassé mais la nga ñëw ba léegi teg bagage ngay wut léegi pour mën a toog jotaay bi am. yan bagage noonu. yamba ji kon jeunes yi moom tàmm nañ yamba bi noonu rek. non mais attends dëkk bi moo demee noonu. ay waay Sénégal li fi naqari bëri na de. trop mais nag sant yàlla comme ñu ngi am jàmm peut-être jikko yi ñoo ñaaw instant jikko yi la nga war a rafetaat parce que am na affaire yu bëri yoo xam ne waruñu ko maanaam di ko visionner Sénégal. dafa am beneen affaire boo am. est-ce que comprendre nga gis nga bagage yi du ci télé bi ñuy teg loolu. du ci bagage du ci ñi koy joué mais xam nga fan la bagage bi ah. mais xam nga tamit fóonante bi plein public dafa xaw a doy waar de. expliqué. waaw maa ngi lay déglu kay. seetaan lu gën a garaaw fóonante bi. mooy lan noonu. muy nambe beeg yaa ngi comprendre nga. man nambe waaw. lan mooy nambe. boo yaa ngi ree xam nañ bu baax nambe gi porono. est-ce que may dégg yow nga bàyyi ak sa doom téléphone yee toj réew mi. bàyyi ko wifi bàyyi ko internet bàyyi ko site porno léegi groupe WhatsApp porno yi sax daa tàmbali. merci da ngay dugg ci Facebook gi ñu naan la groupe bi lien WhatsApp porno. merci groupe WhatsApp porno la. merci yow sa jëm boobu sa doom mënu koo muccloo parce que yow yaa ngi koy tere muy seetaan xaw ma noo ko waxee mari suur man du ma leen seetaan mais su ma ci gisee naa ci joué lu rafet yaa ngi dégg nga bàyyi leen ñuy seetaan affaire yooyu noonu est-ce que comprendre nga xam nga parce que si jëmm boppam non loolu yàqu leen mais yaa ngi leen di gën a yàq parce que yaa ngi leen di bàyyi prono yaa ngi comprendre seen téléphone ñuy dugg ci biir néeg ana gonek tëjoog internet sama doom du tëjoog internet parce que xale benn xelam maturul est-ce que comprendre nga xalaatam maturul. temps rek internet bi dafa yaatu de Baye Fall. waaw nekkul lu fa nekk yëpp dafa bon de. non déedéet mais si jëmmu boppam la ngay def naa ko gis wala moo tël la fixe ordinateur fixe boo xam ni danaan dajj ci digg écran bi ci digg kër gi ku romb gis la ngay def. mais xam nga tey boo xoolee tey. wéet ak moom ci néeg di tëju. mais xam nga tey boo xoolee YouTube bi sax boo xoolee. ndax YouTube booy dugal vidéo dañ na naan vidéo bi ndax dañ koy autoriser ñu am moins de 18 ans bu ko defee. vidéo boobu tey nii boo ko dugalee nga def nga coché oui wala non bi am na noo koy coché nga def oui maanaam xale bu am 18 ans bu amul 18 ans du ko mun a gis même bu demee si maanaam audience bi du fa fekk vidéo ba. léegi tey maanaam tey ñi nga xamante ne ñi ngi nekk di dugal ay vidéo si seen YouTube yeeg yooyu noonu internet bi Facebook xam nga léegi bu njëkk da nga doon gis jigéen buy jaay boppam day taxaw si mbedd angle bi nga waxaale ak moom yóbbu ko mais léegi sax da ngay gis Facebook bi. foofu la ñuy waxaalee caga ji xam nga loolu doy na waar loolu tam ban jàngat nga si am. léegi benn affaire dafa am gis nga jamono xam nga fan la yàqoo biñ naan 18 ans moom nga sa bopp. xale gis nga ba 23 ans ba 24 ans papa booy nga nañ waxante right est-ce que fi ma waxee yàqu temps la mën nga gën a yàqu est-ce que comprendre nga soo mën nga dem ba am 25 ans yàqu est-ce que dégg nga mu baax li ma lay wax. baax fi ngay waxee kay. ba am 30 ans yàqu. mën nga am 18 ans est-ce que comprendre nga 19 ans gën a yàqu mën nga am 16 ans gën a yàqu xam nga mbir mi xam nga mooy lan. yàllaa ñu ëpp xam-xam. sa doom bis bu matee am 16 ans ak yooyu 17 ans nga gis ko muy baraj wool waaja may ko.
yàllaa la xam-xama tubaab moo ñëw ne la 18 ans mais yàlla xam nga lu mu la wax jigéen su matee am 16 ans gis mbaax mbaaxam rek daal naa tubaab bi moo la ñëw ne la 18 ans faal te tubaab nit la rek. ñun daal suñu sama jàngat li ma gis daal mooy ñun dañoo topp tubaab bi ba derrière. si léegi yàlla ak ñun kóopp xam-xam léegi moytul xale bu dul boole. xale bu dul boole mooy lan. waaw xale bu jigéen bu baax. gone day boole. sa doom xam nga loo ko warut a jàngal bul ko jàngal diw xoolama kër gi su diw sàccee pomme de terre bi wala su diw seetaanee télé bi nga ñëw fen ma ko déedéet sa doom xam nga loo koy jàngal. ku la ñëwee nettali nga ni ko teel mbéj ne ko bàyyil xale du nettali waaye nee ko ku la laal wala mu làmb la wala mu bëgg laa def yëfi saay-saay nga ñëw wax ma ko xale loolu lay nettale waaye léegi xale yi duñ nettali xale bu wuyu. est-ce que du looloo tax ñuy toj dëkk bi. ah est-ce que du looloo tax ñuy toj dëkk bi. waaw xale bu wuyu loo ko def patt lay def xale bu dul nettali moytu ko wuyu la seetlu xale yi ñu doon fowal papa jeeg yaay ji tey ñii ëmb nañ ñii ay nante lañ ñii wa ngi cagatu. waaw nañ waxante dëgg xale yi ñu doon foyee yow xam nga bu baax li ma la. xam naa waaw. ah xale gone yi ñu doon foyee may papa ji may yaay ji. nun la demee. ñii caga lañ ñii nante lañ est-ce que comprendre nga ñii ëmb nañ. waaw biñ màggee loolu lépp feeñ kon xale lay caga xale lay nekk nit. xale bu baax day boole soo ko laalee day ñëw ne la yaay. laaloon na sama taat yi merci laaloon na sama taat yi yaay ji lijjanti loolu mu jeex. waaye moytu lit jigéen bu nekk mag jigéen dafa bari feem jigéen bu nekk dem ba nekk mag boole la bul ko wóolu tamit xam nga lu tax jigéen day yoole nit pour mën a gën a am freedom ñu ne ay diw ku baax la ku ko laal mu wax fekk ne Ablaye Ndiaye dawalkatu sareet wala jaaykatu café sëñ cukkan koy téye yéeg na ba wàcc. waaw maa la wax lu mel noonu kon affaire bi lenn la culture bi dañ ko war di defar sunu parents yi ñooy ay seer mais da nga war a doon nante gis nga soo doonee gone surtout gone góor da nga war a ñam lépp def lépp. ñam lépp comme lan. comme fi may waxee. waaw waxee mooy am na lu bari loo xam ci àdduna. ñam lépp bi nga wax ñam lépp bi moom xaw a jaaxal. non ñam lépp du ma la mën a expliquer te du ma la expliquer mu ko mais dama lay expliquer ku dee nante di nga dégg est-ce que comprendre nga di nga am xam-xam boo xam ne ci àdduna xam ni kii su génnee fii fële lay pull su nee pull fii fee lay yegg yaa ngi ko da ngay tere freiner. waaw da ngay teel a yeewu daal. xamal tax sama tux tabac avancé. parce que sam papa seer la sam papa tux naa tabac ba taay ñëw sibul mais man fi mu ne nii tey sama doom su ne ñabb tabac suy ñibbi si xam naa kii ñam na dama koy teel a freiné. ndax yow ndax nante nga jaar nga si. nante la est-ce que fi ma lay waxee. moo tax léeg-léeg nga si jeune boo xam day tux ba pare màcc tàngal mant wala mu raxasoog saabu. saale kër gi kenn. wala muy sotteeku parfum ba xeeñ. si léegi nag day après day continuer gën a dem ba accro ba nga xam dootul neex a dindi ba nekk ci moom ba sax ci moom. est-ce que yaa ngi dégg mais bis boo doonee nante sa doom su njëkkee ñam dara lu mu munti ñam ñëw di nga xam ne sama waa ji daal tey soppeeku na nga teel a freiné loolu. cey nante c'est du chronique. cey nante. maa ngi jégalu. jaajëf waay.